ami internet Mak TV dal leen ak jàmm tey dañuy ànd ak yéen fii ci Baie Hann amal fii nettoyage bu mag bi nga xamante ne waa Baie Hann ñoo ko amal gannaaw ay fan yële ci ginnaaw bi ñu jógee ci mbirum dégrayeur bi ñu tegoon ko muy segg mbalit bi mu nekkoon mbir mu am solo tey dañoo ñëwaat ci mbirum nettoyage léegi nag dañuy ànd ak yéen ànd ak ñoom ñu dox ngeen gis tey liñ fiy liggéey ak liñ fi wax ngeen xam ni waa dëkk bi seen dëkk kese leen ñor bu ñu sañoon ñu am place bi nga xamante ne xale yi nañ fa dem di tàggat seen yaram ci jàmm ak salaam place bu set comme yeneen dëkk yëpp niñ ko amee. asalaamaaleykum waa Mak TV ñu ngi leen nuyu baax di leen dalal ci barab bi ñu nekk fi ensemble depuis ce matin comme ni nga ko laajee nag booy xool lii nii c'est juste la suite logique mooy li ñu defoon journée bay passé mooy poser des dégrayeurs dañoo poser des dégrayeurs pour lan pour stopper mbalit bi pour mu bañati ñëw mais mbalit bi dañuy gis ne mu ngi fii comme que posé nañ ko ba dootul ñëw nag dañoo war a def effort pour jëlee ko fii looloo waral suñu teewaay tey ci barab bi. parce que lii nii du lu guléet du lu bees li olof Njaay di wax guléet gis nañ ne jamono ji weesu li jiitu mbas mi mooy coronavirus bi dañ doon faral chaque 2 mois ñu def nettoyage man maa ngi dëkk Montagne 6 def nañ fa ay réunion organiser nañ fa journée de nettoyage ci ñi ko jiite woon ci laa bokkoon. def nañ ko marinage bi ñuy nekk nii tey defoon nañ ko feeraay def nañ ko fa niki noonu an pêcheur def nañ ko fa kon lii du lu bees juste li ñu war di faral di def la ngir lan insister suñu autorités yi ñu xam ne daa am lu ñu war a def fii ci suñu gox bi dépollution de la Baie Hann c'est bien c'est très bien nous avons tous applaudi mais ku ne xam ne ne dépollution de la Baie Hann du fi jëlee déchets solides yi déchets solides yi lu ko fi jëlee lenn kese la bàyyi fee équipe yoo xamante ne ñooy liggéey ci loolu ñoo koy saytu di ko dindi loolu nag ci la ñuy xaar le président de la république ci la ñuy xaar ñi ci war a xaar ñëpp directeur de l'ONAS ak ñëpp ginnaaw dépollution de la Baie Hann aussi ñu bàyyi xel ne les déchets solides dafay war a jógee ngir mën a delloo suñu baie bi li ma amoon li jiitu woon ak ay at ci ginnaaw nature bi mu yoroon suñ suuf bi weex ay ñu mën ci di tàggatu mën ci développer ay activités économiques loolu daa war a mën a dellusiwaat ci suñu dëkk bi. Mbacké Seck, gardien de la Baie Hann, comme on m'appelle. Je suis parmi ceux qui ont initié ce programme de nettoyage de la Baie Hann. waaw tey dañu ñëw tefesu Yaraax pour bale ko toppatoo ko loolu nag du ren la tàmbali ba ñu koy tàmbali ak léegi am na fanweeri at ak ñaar ñun waa tefesu Yaraax ñoo wax gouvernement Sénégal war ngeen toppatoo tefesu Yaraax parce que mool yi amatuñu jën usines yi tëj nañu géej gi kenn mënatu fi sangu ñu koy bale di ko balewaat ba nekk suñu fukki bale ak juróom ñu fexe ba gouvernement Sénégal jël programme de pollution de la Baie Hann nga xam ne bépp ndox bu bon buy dem tefesu Yaraax dañ ko war a dajale yóbbu ko mbaaw segg ko loolu gouvernement Sénégal def na si juróom-ñeenti fukki milliards ak juróom-ñeent mais xaalis bu bari boobu su ñu defaroon canal bu mel ni canal 6 nga xam ne depuis juróom fukki at ak juróom mbalit maa ngi jógee Colobane ak zone industrielle di ñëw Yaraax ba yàq tefes gi suñu toppatoo woon canal bu mel nii tefes gi du yàqu donc li ñu def fii bërki démb jël benn tame def ko ci biir canal bi muy téye mbalit mi direction ANAS ñëw recurer canal bi loolu dina tax mbalit mi dootul dem géej te loolu waa Soumbédioune mën nañ ko def waa Ngor mën nañ ko def waa Bargny mën nañ ko def waa Tëngéej mën nañ ko def ba mbalit dootul jaar ci canal à ciel ouvert dem géej su demee géej ñun ñu takku dindi ko bu ñuy takku di ko dindi nag ñu mel ni ministre Alioune Ndoye ñëw teewe ko ñu mel ni maire ñëw teewe ko ñu mel ni ay citoyens yu jógee fépp ñëw teewe ko parce que li xew ci tefesu Sénégal yi jaaduwul non seulement changement climatique yi dafay tax géej gi di avancer Sénégal désert bi day avancer bekkoor bi day bari mangrove bi day yàqu àll bi ñu koy dagg di ko jaarale Gambie di ko yóbbu Chine loolu dafa tax citoyens yëpp war a jóg mel ni benn nit bañ ko parce que loi yi suñu charte réew may nañu ko constitution may nañu ko code de l'environnement may nañu ko code de l'assainissement may nañu ko am nañ juróom-ñaari code yu nga xam ni may na sénégalais bu ko neex su gisee lu jaaduwul fa mu dëkk mu ni jaaduwul te yoon daf ko koo may dina gën a yomb nag boo àndee kilifa yi def ko parce que ñi yàq géej gi borom xaalis yi la yenn saa yi nag ak complicité état bi mais ñun citoyen nañu am pas-pas ak mat su état bi deful lu dul yoon ñu ne ko li nga def du yoon parce que ay nit lañu comme ñun jàng ci même école yi ak ñun donc jaadu na su ñuy def dara ñu ànd ak ñoom waxtaanee ko jëfe ko ñi ñëw fii yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm gis nañ mouvement de jeunesse yi en foulard gis nañ mouvement de jeunesse yi en foulard gis nañ Croix-Rouge de la jeunesse ñu def mesure anti Covid décontaminer nit ñi jox leen masque jox leen gant gis nañ pionniers yi ñu ñëw gis nañ scouts yi ñu ñëw gis nañ sax ancien membre conseil national de la jeunesse
yi nga xam ne man ak ñoom ñoo daan ànd di liggéey am nañ fanweeri at ñu ñëw nekk ay mag yu màgget ànd ak ñun liggéey bi ànd ak suñuy doom parce que xale yi ñu wër ñu suñuy doom lañu li na ci ñun dañ ko war a def ci ñoom ba ëllëg bi ëllëg ñoom ñu am conscience su defar ko loolu mooy école de l'environnement ñun dañuy joxe école ci njàngale di gërëm suñu xarit yi ñëw yëpp jóge fu ne jërë ngeen jëf merci à tout le monde parce que tey gis naa ay journalistes yu futteeku yore saaku soble di ci def mbalit saaku soble yi jàngat la saaku soble yi boo ci defee mbalit boo ko gësamee suuf si dafay des mbalit mi dem mais saaku boobu bu demee mbëbës nit dina ko for jaayaat ko loolu la ñuy woowee économie circulaire dafa am solo ba ñu trouver ko ministère pneu bii ñu génnee géej boo leen ko xoolee dagg nañ ko ba def ko protection pour cocotier bii ñu jëmbat loolu la waa Baie de Hann jàngale tey te suñuy rakk ñoo yore liggéey bi man dañ maa puus rek ma wax tey mais ñoom ñoo yore liggéey bi ñoo ko xalaat ñoo koy dox yàlla na si yàlla may ndam. waaw salaamaaleykum merci Mak TV merci ñu ñëw ñëpp ci mobilisation bu mag bi avant ma ci addu damay féliciter remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo initié lii su may wax initiation yaa ngi wax ndax am nañ yaakaar ni mbir mi dina àgg fi mu war a àgg. Je rappelle que c'est un travail de plusieurs années porté par des hommes et des femmes au niveau de Hann Bel-Air depuis très longtemps lii li ma jàpp man mooy aboutissement la d'une première partie où les gens prenaient juste de petits moyens pour s'attaquer à un très gros problème. Aujourd'hui état bi taxaw na ci commune bi taxaw nañ ci il y a une conscience citoyenne environnementale bu mag a mag bu am au niveau du Sénégal mais jàpp naa ni Yaraax la commencé Hann Bel-Air la loolu commencé parce que les pères de ça je peux citer Mbacké Seck je peux citer beaucoup d'autres gens mais moom icône la que ce soit sur le plan local comme sur le plan national comme sur le plan international ku mel noonu xam na ne liggéey de longue haleine mooy tax lu mel ni am donc dañ koy féliciter di ko remercier moom personnellement le frère Mbacké Seck plus toutes les personnes qui autour de lui sont en train de faire un excellent travail un travail qu'il faut magnifier un travail qu'il faut saluer mais un travail boo xam ne dafay commencer pour man il y a un très gros programme boo xamante ne monsieur le maire xam naa moom dina ci ñëw boo xam ne moom mooy jël le relais pour que les petits moyens qu'on mettait pour avoir vraiment ça que quand les grands moyens vont venir incha allahu rabbi nañu àgg beneen niveau au niveau de la Baie de Hann àgg ci niveau bi nga xam ne fa lañ ko fekkoon ñun bi nekkee ndaw donc suñu rôle la ceux qui ont vu cette baie se dégrader bu ñëwee fekk que cette baie soit réhabilitée vraiment sant yàlla la te loolu la ñu ñaan ci loolu la ñu liggéey di féliciter ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk boobu ba léegi merci beaucoup. voilà bon d'abord di wax rek ne ñu ngi fii maag Matar Diaw maire Matar Diaw représenté maire Babacar Mbengue mais vraiment dañ ñëw pour accompagner initiateurs yi vraiment parce que lii mooy doxal dëkk li moo koy doxal mooy ku si nekk fa nga nekk boo entreprendre lu baax sa morom entreprendre lu baax suñ ko boolee rek loolu mooy doxal dëkk bi donc vraiment lii initiative lu moo xam ne dañu war a féliciter encourager ñi nga xam ne ñoo ko def mais surtout vraiment veiller à ce que ñu pérenniser ko mooy chaque fois muy ñëw parce que li nga xam ne mooy jëm si dëkk bi amul kenn ku ko mën def lu du doomu dëkk bi donc doomu dëkk bi fu mu mënta ne bu jógee pour def lu baax boo yëgee ba yëgul soo xamee foo xamul boo ko déggee rek li war mooy jóg accompagner parce que la say juddu ñun ñëpp ñoo koy bokk parce que ku gis li xam ne ko def waa ñu ko initier ko pour seen kër initier ko pour seen njaboot mais dañ si initier pour dëkk bi nag peut-être mën nga yaakaar ne yaa ko moom mais dëkk bi ñëpp a ko bokk donc lu si waay lu def lu baax ñëpp a ko defal donc dañu remercier encourager le comité bi nga xam ne ñoo initier lii au nom du maire Babacar Mbengue mais au nom du conseil municipal parce que la mairie de Hann néeg de verre la mooy këru dëkk bi ku fa mënta ne amul solo mais kër gi moom du fa jógee te dëkk bi du fa jógee donc loolu vraiment loolu lañ ci bëggoon a wax di jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp. kaddu yu may yëkkati nag du suma kaddu monsieur le maire Babacar Mbengue mi nga xam ne si am naa honneur représenté ko fii fi ma ko représenté nag tey lu ma milieu bu ma neex la parce que ku ma xam ci Yaraax ci milieu bi nga ma xamee mais beneen bi aussi di saluer di remercier monsieur le ministre de la pêche et de l'économie maritime monsieur Alioune Ndoye maire de la commune de Plateau jox ñu honneur bu rëy mooy tey mu ñëw ànd ak ay population ñu ñëw jàppale ñu ci Baie de Hann depuis pratiquement 96 jusqu'à présent depuis l'avènement de l'acte 2 de la décentralisation c'est la première fois ma gis ñu mener des actions combinées entre ñu dëkk population Hann Bel-Air ak population wu Dakar Plateau muy une première c'est extrêmement importante tey wax nga ko léegi c'est vrai
pour la première fois aussi itam ñu gis tey amul couleur partisane parce que loolu dafa jotagul lu jot mooy lan ban temps la ñu war a consacré waat kañ la ñu war a taxaw ba ñun ñëpp ñu réhabiliter ñu suñu bee loolu nag c'est un combat citoyen comme ni ma ko waxee sànq remercier monsieur le maire Mbacké Seck le président Mbacké pour lan pour sa constance pour lan pour sa pugnacité pour son abnégation et sa détermination sans faille pour pouvoir vraiment mener à bien ce combat. C'est un combat extrêmement périlleux, extrêmement difficile, mais il a toujours mené. Mais il n'a pas été seul dans le combat. Depuis plus de 30 ans, il a eu ses frères, ses amis. Jigéen góor ñoom ñëpp ñu taxaw ba tey suñu rakk yi aujourd'hui tey le combat je dis qui doivent le mener. Ce sont les Assulo, les Bassirou Diakhoumpa, les Ibrahima Sall, les Doudou Ndiong, les Diène Ndiaye et entre autres ñooñu tey ñoo toll ci combat boobu tey loolu moo tax ñu créer ay structure créer lu mel na CRAP structure bi ñu ñëw ñu taxaw communauté Baie Hann taxaw quelle belle diversité quel est l'engagement moo tax en tant que maire man sama benn appel la muy monsieur le maire Ismaïla mooy tey ñu def li nga xam ne si lépp li nga xam ne si moom la ñu war a wax mooy ñu fexe nit ñi ànd bokk ndey bokk baay parce que ça c'est un combat titanesque entreprise bi nag le directeur de l'ONAS que je remercie au passage au nom de toute la population et de toute la communauté de la Baie Hann ministre bi ñëw na fi présenté na entreprise bi war a démarrer l'intercepteur petit diamètre buy dem ci zone industrielle ba fële Mbao sur 15 kilomètres et où il y aura plus de 100 000 branchements et pratiquement toutes les industries yu nekk de part et d'autre 60 mètres ñoom ñëpp ku nekk dina branché wu. Donc à ce niveau je pense bien que dina am li nga xam si am na projet restructuration am na Mbao am na restructuration Thiaroye dese na ko dorsal bi mais aujourd'hui plan d'eau du port dafa impacté négativement ci pollution wu Baie Hann kon aujourd'hui yàlla nañu yàlla defal jàmm en tout cas maa ngi saluer lii di remercier tout le monde di wax cet élan de solidarité cet élan de travail cette façon de faire vraiment dafa am solo. waaw lii d'abord bi ma ko Mbacké Seck waxee dama ko rafetlu bu ngeen di fàttaliku bi ma fi njëkkee ñëw visite waxoon naa leen il faut ñu jóg ci loolu parce que lii ñi fi dëkk ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci géej di liggéey ci géej ñoo ko mën a saafara mbiru askan la mbiru taxawaay la au niveau citoyen l'État a un projet de 79 milliards pour dépolluer cette Baie Hann mais déjà nañ ko akimoo mbir moom kon bu dee ñu mel na ay Mbacké qui est un élu local représenté Yarax ak yooyu nekk conseil municipal ville de Dakar te ñëpp xamee ko ci xeex bi ci protection littorale bi ci xeex wàllu Baie Hann kon bu yëkkatee lu mel ni bi ma ko waxee dama ko ne incha allah danaa fa ñëw samay ndaw danañ fa ñëw moo tax ma laaj waa plateau ne leen benn la rek salte bu fi dem géej mën na teer plateau salte bu ñu sànni plateau ci géej gi mën na teer fii kon benn bi la rek nañu dem ñu nit indi si suñu wàll loolu moo waral ndaw yi ñëw ñu nit ñëw ak ministère bi ñëw pour vraiment jàpp ci parce que liggéey bu ñuy rafetlu la bëgg naa nag lii bu mu nekk benn opération rek na doon ay opération bu ñu mënee yeneen tefes yëpp ñëw nañ jàpp ci loolu day yokk yaakaar parce que bu ñu fi jógee fii tey ba léegi nañ nekk Thiaroye ba léegi nañ nekk Tëngéej et cetera pour que daal ak Mbao pour ñu liggéey mbir mi ensemble loolu lu am solo la. kon nag maa ngi gërëm bu baax tous ceux qui sont là notamment les jeunes il y a beaucoup de jeunes la Croix-Rouge gis naa ko UCG parce que yenn yi rato mënu koo génne gis nañ ni donc soxla nañ leen te ñooy aussi ñooy yóbbu mbalit donc ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen encourager ci liggéey bi jërëjëf. ami internet Mak TV li lañ leen indiloon tey ginnaaw bi ñu fi àndeek waa Baie Hann tey ñëw nañ wane nañ seen bopp ànd fekk ñëpp ñu gis fi autorités yi bëri woon fi loolu journée bi nekk journée bu riche ñu gis waa Yarax bi yëpp génn mu nekk li nga xamante ne moom la dëkk bi yëpp bëgg ñu defar dëkk bi mu jëm ci kanam loolu waa Yarax di ñaan di leen dox dig daje beneen yoon ak yeneen xibaar.